tey Lamine suñu spécial moom moo di faftan lii ma indi nii yor ko dafa am lu ma ci jublu dafa am lu ma leen bëgg a leeral léegi fafton tey dama ci indi ñeenti secret yu bokkul. fafton mooy garab gi nga xam ne lu bari la ci dëkk bi muy fii ci Ndakaaru muy ci yeneen régions yi muy ci àll bi muy ci ville yi fafton fépp nga koy fekk. ñu bari nag dañuy jaawale faftan ak salaan bokkul. salaan en général ci àll bi lay nekk mooy li nga xam ne boo ko riisoo rek moom day daal di jooy maanaam dafa gaaw a damm gaaw a jooy mooy garab gu nooy googu mais fafton nag en général moom it dafa am meen comme salaan mais bokkul ak salaan. fafton moom ay xobam day dijj day yaatu xob yi yaatu lay kii day amit xeetu doom boo xam ne doom bu rëy lay doon mais day mel ne lu am air nga xam ne boo ko dóoree day toj mu pëf loolu mooy fafton ba tey bokkul ak salaan. léegi fafton googu nag laa leen bëgg a wax ay njariñam waaye nag surtout bis yi nga xam ne ci lañ ko war a dagg ak heure biñ ko war a dagg. Mbaye Diouf attention ñu bari danañ dem ci àll bi wut garab gu am njariñ waaye bis bañ koy wut du bisam waxtu wañ koy dagg du waxtoom loola dana tax doo jot sirrub garab gi nang koy dagg itam day tax secret bi rëcc la maanaam sirru bi day daw loolu yépp dinaa leen ko leeral ci émission bi incha allah. démb maa ngi doon def live ci sama TikTok mbokk yu bari itam sàkku woon nii ñu koy defee nii ñu dellu siwaat ci léegi fafton dafa am ñetti secret bu njëkk bi mooy muslaayu fafton bi nga xam ne sawara lay àndal mooy bu sawara bi am muslaayu kaani am bu suukar bu ci nekk dinaa leen wax nu muy demee. garabu fafton nag Mbaye Diouf benn bis rek lañ ko mën a dagg ci semaine bi mooy bisam beneen bis boo ko mën a dagg ci semaine bi yàq nga ko parce que du bisam bisu fafton mooy altine rawatina dimanche ci guddi xam nga dimanche ci guddi mooy guddik altine guddi googu mooy bis bi ñu war a dagg fafton la ko dale dimanche ci guddi bu timis weesoo ba altine bu timis di jot diggante boobu ci lañ war a dagg fafton boo koy dagg itam waroo koo dagg ca suuf ba pare di ko dagg ci kaw loolu itam sew ba gërëw la parce que boo guddee reen bi ci suuf sirru bi day daw ca kaw day dem ca xob ya wala ca doom ya wala ca bant ba léegi da nga koy dagg ci bant bi ci kaw ba pare soog a buddi reen bi loolu mooy tax sirru bi du rëcc te reen bi rek nga bañ a fexe mu dagg fexeel mu rocceeku waaye bu mu dagg loolu itam da ci am solo. léegi nag bu fekkee sirru bii nga xam ne dafay ànd ak sawara moom ci lu mu jëm ci lu muy walaabul Mbaye Diouf gis nga toj liggéey lub liggéey bon lub liggéey garaaw ak lu mu yàgg ci yaram wala rab lum sori ci yow lum la jàpp lu mu garaaw ak lu mu am doole ci yow Mbaye Diouf nga dem jóg guddik altine suuru dimanche ci guddi la nuit de dimanche nga dem fekk garabu fafton nga jël sa ngaska moo xam paaka la moo xam ëlléer moo xam peel yaa xam loo am wala say loxo nga gas reen bi ba mu xóot bol dagg de nga gas reen bi ba mu xóot te xaw a yaatu tuuti Mbaye Diouf da ngay jëlu këyit wala nga jël dara ci mboob maanaam loo xam ne mën naa tàkk nga def ko ci biir pax mi daal di kos sawara teg ci na fekk nag sa ndox nekk ci wet gi boo ko defee te tegoo ndox day yàqu garab googu day yàq dañ naan wutil geneen déglu leen bu baax procédure bi ni ma koy tege bu ma nekk wax leen lan la man dama ne bii ma leen di jox mi ngi jëm ci wàllu toj liggéey ak dindi rab ci nit spécial looloo ko tax a jóg. da ngay dem fekk garabu fafton dimanche ci guddi mu di guddik altine nga gas reen bi ba mu xóot nga taal sawara ci biir moo xam aw këyit nga ci def moo xam mboob nga ci def wala lépp loo ci mën a def muy luy tàkk Lamine léegi boo ko taalee ba mu tàmbulee tàkk fekk teg nga sa ndox ci wet gi nga jël ndox sotti ci Lamine dafa mel ne dañ waaw mu ngoog
waaw kon jeex na léegi nag kon boo jëlee sa sawara nga taal ba mu tàmbulee tàkk nga jël sa ndox sotti ci dal ne sawara ndox a koy fay dal di jàng Fatiha dal di koy dagg ci kaw boo noppee nga dagg ko ci suuf sawara yu boo taalee ba mu tàmbulee tàkk rek da ngay jël ndox sotti ci sawara yu mu fay nga ne sawara ndox a koy fay danga koy wax dal di jàng Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala daalin amin nga daal di dagg reen bi ci kaw maanaam fi mu soofaloo garab gi reen bi foofu nga koy dagg maanaam fi mu jeexee ci suuf si rek boo noppee nga dagg ko ca suuf bu ko defee reen boobu ngay wut paaka nga xoos ko boo ko xoosee ba mu ruus ba set nga weer ko ba mu wow faftoon gaaw naa wow moom dafa gaaw a wow boo ko defee nag loolu ngay jël dëbb ko ba mu doon sunguf mooy bii moom laa leen di jox misaal nii mooy sunguf sii boo ko dëbbee ba mu doon sunguf Mbaye Diouf sunguf soosu moom ngay sangoo 7 jours yu tegaloo juróom-ñaari fan 7 jours ferme yoo xam ne yépp guddi lay doon attention bépp cangaay bu jëm ci wàllu muslaay dindi feebar ak dindi cat ak rab ak yu ni mel mënuñu su koo sangoo bëccëg guddi rek lañ koy sangoo boo ko sangoo bëccëg du baax bépp cangaay bu jëm ci wàllu xëcc wërsëg bay rek liggéey bu dox ak yu ni mel loola fajar lañ koy sangoo jàpp subateel mënuñu su koo sangoo guddi bépp cangaay boo xam ne dafa jëm ci wàllu xëccoo lu mel ne xëccoo damay xëccoo mairie damay xëccoo président damay xëccoo nangam lu jëm ci wàllu mbooloo ak yu ni mel mbirum jamaa ak yu ni mel loola digg bëccëg lañ koy sangoo bu jant bi tollee ci digg bi entre 13h 14h ba 15h ñetti façon cangaay yi moo am bu ci nekk dafa am waxtu boppam boo ko salfaañee cangaay yi du baax. Lamine Mbaye Diouf boo jógee ci guddi gi nga sangu ci sunguf soosu ba mat juróom-ñaari fan juróom-ñaari guddi yu mat sëkk mën a la waat teg sa loxo ci kaamil ne liggéey bu mas a nekk ci sa yaram rab bu ma la mas a jàpp toñ na bàyyi na la loolu mooy sirru bii ànd ak sawara moom toj liggéey ak dindi rab rek moo ko tax a jóg waaye du muslaay maanaam après du la aar ba liggéey du mën a duggaat ci sa yaram déedéet dafa am beneen boo xam ne après moom moo lay beleende bii moom day dindi li nekk ci yow day mel ne fubeerekat yi dañ ñëw fubeere ba mu jekk ñiy teg meuble yi ñëw teg ba mu jekk toogkat yi ñëw toog noonu rek la demee léegi nag beneen sirru bi mooy bi nga xam ne mooy ànd ak kaani hoo Mbaye Diouf boobu doy na waar kaani moom ku ne xam na ne ku ko def ci bët moom da nga toxoñu léegi nag sirru bii ni nga koy wute mooy da ngay wut kaani boo mën a am baax na nga dëbb ko nga sujjal ko ba mu xaw a toj nga dem gas reenu fafton ba tey dimanche ci guddi jàpp altine lañu koy wut boo demee gas reenu fafton bi ba mu xóot nga jël kaani gi def ci suy ko ci biir ba mu jeex nga daal di jàng Fatiha daal di dagg reen bi ci kaw dagg ko ci suuf nga xoos ko weer ko ba mu wow nga dëbb ko def ko sunguf wal ko gis nga Mbaye Diouf lii ci wàllu kaaraange ci wàllu muslaay ci wàllu beleende ci sa yaram ba ku la liggéeyee te wala mu njabar la wala mu tooke aw làmmiñam teg ko ci sa der wala mu yàq sa der wala mu bëgg laa yàqal dina sukk ci sa kanam raam jooy jéggalu lu ko mooy ay mbiram du baax lu ko mooy ay mbiram du baax te boobu mooy bu kaani bi kaani moom xam ngeen ni mel kaani moom dafa saf sàpp bu sàppaaral moo tax ku ko def ku la liggéey wala mu njabar la wala mu di la jéem a noot wala mu di la jéem a sëf wala mu lay jéem a yàqal wallaahi dana raam ci sa kanam jooy yikket wala musiba dana ko dal loolu mooy sirru bi ànd ak kaani dafa am nag beneen sirru boo xam ne moom suukar lay àndal boobu mi ngi jëm ci wàllu baxere ak xaalis loolu rek moo ko tax a jóg léegi nag boo sangoo sirru bi nga xam ne mooy toj liggéey di dindi rab juróom-ñaari guddi yu mat sëkk bu noppee da ngay enseigné sangoo bi nga xam ne moo jëm ci wàllu muslaay ak kaaraange moom it juróom-ñaari guddi yu mat sëkk muy fukki fan ak ñeent yoo xam ne da nga koy sango boo noppee sa yaram fu la neex xalangul fu la neex bérangul fu la neex taxawal wax wallaahi lu waay mënul ci asamaanu suñu borom sii mënu ko ci sa jëmm ji lii maa la ko wax te menn mag mu xam faftan doo ko weddi Mbaye Diouf boo noppee nag ba juróom-ñaari yooyu mat muy 14 jours
nga tàmbali nag sirru bii nga xam ne noo koy jënde da ngay bàyyi ba dimanche ci guddi nga dem gas reenu fafton fekk yaa ngi yor suukar boo gasee reen bi ba mu xóot nga suy ci suukar si ba mu wër li nga yor ci suukar boo noppee nga jàng faatiha daal di dagg reen bi ci kaw boo noppee dagg ko ci suuf weer ko ba mu xoos ko weer ko ba mu wow nga wal ko def ko sunguf sangoo ko juróom-ñaari fan yoo xam ne yépp fajar lay doon jàpp suba teel wallaahi xasim lii di bayre nit ñi bëgg la sopp la lii di wërsëg moom dootoo ci ñee kenn. Mbaye Diouf am na boo xam ne nag dafa doy waar parce que xorom ak suukar lay àndal waaye bëgguma koo wax ndax ko amul ñeen fukki at dansé la ci nga jëfandikoo ko ndax bu boobaa da nga tojum réew man sax ni mu ma koo jëfandikoo parce que amaguma 40 ans waaye secret boobu Mbaye Diouf xorom ak suukar ngay ménager am noo ko ci defee am noo ko daggee am noo def ak moom am noo ko sangoo allahu akbar loola day mbokk yi ku ko def te gaaw a naagu sa mbir dana yàqu parce que dootoo nawlonte di tolloo ak kenn maanaam ñëpp ngay féete ko ku ko deful danga ko féete ko bu boobaa président de la république sax dina ittewoo yow toog ak yow ndax sopp gum lay sopp ak bëgg gum lay bëgg ak sa mbir ubbeeku gu muy ubbeeku ak sa biddiw fenk gu muy fenk mais moytu leen def ko te amu leen 40 ans moo tax bëgg gu ma koo joxe. am na secret fafton boo xam ne lem lañ koy jëndee waaye boobu moom dafa jëm ci wàllu bayre jigéen moo tax bëgguma cee sori boobu moom góor gu ko def yow kay yaay mujj boo moytuwul tëju sa néeg di làqatu waaye jigéen ñi moom jigéen gu seen bët yi ñeent bu soobee suñu borom loo ko wax dana ko def loo ko tere dana ko bàyyi danañ la bëgg mbëggeel goo xam ne ñoom ci seen bopp duñ ci ànd ak seen sago moo tax boobu moom dog naa ci ngànt lem lay àndal waaye nañ koy defe nag bu ma wax fii junjun ngeen naan da ngeen koy jéem a essayer di tàndatu bu boobaa musiba la mooy jaxaseb code mot de passe incorrect wala erroné la lay bindal bu boobaa affaire yi mën naa salfaañoo nga doon wut bayre far nit ñi jéppi la moo tax bu ngeen xamul nañ koy defee bu leen ko jéem a essayer musiba la mi ngi mel ne Mbaye Diouf yoru pikiram nag ñëw ne day pikir boppam docteur bi ko jàng xam na position biñ ko war a jëm xam na niñ ko war a pikir yow nga ñëw gis ñuy jëm rek nga ne da ngay jëm dox dana rëte de